dañuy ñëw ci bi nga xamante ni moom la ñu koy tëjee ndax sax temps amul ndax muy guddi ni ki ay bés bi nga xamante ne moom la ñu génn mu nekk guddi samedi jàpp dimanche ñii na ajjuma jàpp samedi la ñu jot benn xibaar ñu ne dafa am ñoo xamante ne dañ leen jàpp fële ca Kër Massar ñu doon def ay wàllum góor jigéen ñi nga xamante ne noonu la demee duñ ci ñëw waaye li nu mën a wax mooy am na ci ñaari tur yoo xamante ne ñun xam nañu leen waaw kenn ki di wuyoo Pape Cheikh Diallo animateur kenn ki doon wuyoo tamit ki nga xamante ni moom mooy Djiby Dramé musicien avant ñoo dugg ci waxtaan boobu sax bi nga ko yëgee ak ni nga ko yëgee nan la la. waaw parce que lu la bett da lay mën lu ma bett la waaw lu ma bett la ma nit bu la dara bett da ngay toog xool lan la xalaat lan la ñaata ngeen ma woo ma émission mais lu la bett da lay mën te loo xamul pour nga wax ci du yomb loo xamul pour nga wax ci mënoo ci développé parce que lu ma bett la en fait lu ma bett la moo tax mënu ma ci wax waaye tey nag su ma demee ba giif dinaa ci wax boo dee ma laajee wax ci li ma xam nag laay wax man waaw. tey boo ñu doon ñëwaatal bi nga ko yëgee ak ni nga ko yëgee lan nga ñu mën a wax ci loolu. waaw mais kon ni ngeen ko yëgee rek ni ko sénégalais yëgee laa ko yëgee ni ko sénégalais yëgee laa koy yëgee waaye li ma ciy wax nag amaana keneen di ko ci wax parce que ku nekk ak sa version ku nekk li nga xëy man soo xalaat lay wax ak li ma yëg lay wax man waaye nit ba ma ko yëgee moom choqué na tiit naa waaw c'est normal boo yëgee ci dara ci nit nga yëg dara ci mbir nga yëg dara ci loo xam ne xamoo ko ci moom amaana tey bu ko waxee ci moom da ngay tiit da ngay jaaxle laa ko yëgee ak ci mbetteel waaw. tey bu fekkoon amoon nga possibilité jàkkaarloo ak kii di Pape Cheikh Diallo lan nga koy wax. amul lenn lu ma koy wax muy lu yàlla daganoon yonent bi dagalu ko ñaawteef yi gën a bon ci àddina muy ñaawteefu góor jigéen nit mun na laa layal lu ne ci àddina mën ngaa xeex ñu layal la mën ngaa tox yàmbaa ñu layal la mën ngaa violer ñu layal la mën ngaa ñaari bàkkaar la yàlla attanul ci àddina te kenn ku ko layal da ngay mel ni ñoom muy rey nit ak góor jigéen nit du ko layal doomu aadama te nit du ci ànd ak moom nit du fëgg dënnam di xaritoo moom nit du fëgg dënnam naan lii la ak lii non non góor jigéen mooy nekk li gën a sensible ci lu yàlla bind lu yàlla moo ko wax ci alquran góor jigéen du dugg àjjana loolu suñu borom moo ko wax te man waxi yàlla lay topp man li suñu borom wax laay wax amul kenn ci àddina nga koy conseillé ci mbir góor jigéen amul kenn koy mën a layal ci affaire góor jigéen parce que góor jigéen lañu wax li gën a ñaaw mooy xeetu ñaawteef yi gën a bon ci àddina yàlla sàkk la ngay góor di sëgg sa morom góor di ko tiim li gën a ñaaw loolu ci àddina képp ku ko layal wala képp ku taxaw di jël défendre jàpp ni yéen ñaar yéen a yem ci loolu du ma layal mbindeef ci loolu du ma ni kii moom la du ma ni kii kële la waaye man du ma layal góor jigéen ci àddina man yàgg naa ko xeex yàgg naa xeex giwin yàgg naa xeex góor jigéen man du ma layal loolu ci àddina du ma ko layal mbindeef ko dox ci kaw suuf parce que góor jigéen la àddina dafa naqaree waxee man ci waxi sunu borom lay topp yàlla daganu ko yonent bi dagalu ko li gën a ñaaw ci àddina mooy ñaaw teefu góor jigéen kon keneen ku ko taganal bu amul keneen ku ko taganal waaye di ngay jéem a riposter kon war ngaa xoolaat sa bopp yow du ma ko taganalal kenn du ma ko toléré kenn du ma ko naawtalal kenn du ma ko jeye kenn parce que góor jigéen la affaire góor jigéen dafa sensible loo ciy wax na nga xam li nga ciy wax parce que yàlla moo ko santaane man nag lu yàlla dagal man nit ki du ma ko daganal wala keneen ak keneen naan ko non léegi li nit lu mu def ak sa coopere yaa ko tey nit lu mu def ak sa xel tranquille yaa ko tey jëloo sa awra dugal ko ci awra nag ci awra nit nga ko dugal kon di lu mu def moo ko tey jëloo sa awra dugal ko ci awra mbaam ci awra nit nga ko dugal nit kooku muy góor ak góor kon loo def yow yaa ko tey jëloo sa awra dugal ko ci xal ci nit ko dugal man su ma gisee ñu naan non ay nit tay ko góor jigéen lu mu def moroomu góor ak moo ko tay lu ñuy def ñoom ñi ngi ànd ak seen licite ñi ngi ànd ak seen coobare parce que kaay ma xamal la ñaan nag man li ma gën a métti ci àddina fi mandiwu ni mu soree ak fi mandiwu ne ci àddina nga xam ne dóor génnewu ko accident génnewu ko police génnewu ko rey génnewu ko yàpp génn dara génn ko nit moo koy génn ak moromu nitam nit nu muy xoolee moromu góor di ci excité ba ci daanu nit laa wax nit ni man di wu sore ak fi mu nekk pour nga génne ko sax problème la mu ne bu la loolu jami paaka du génn ñu lay sotti acide du génn kenn
kenn ko mën a génn mooy ñun jigéen ko mën a génn te jigéen pour mu génn ko sax il faut mu tey lu ne pour génn ko waaye léegi nit nu mu mënee xool moroomu góor ni mu mel ni mu sëccee ni mu xasawee nga tiim sa moroomu góor sëggal ko di ci def loolu nan la ko nit mën a imaginer ci góor a góor tiim sa morom góor ba ci excité ba ci génn sa mandiwu kon nit lu mu def ak coobare moo ko tey nit ñi nañ wax Sénégal yi dëgg nañ wax nit ñi dëgg li yàq addina bi li yàq réew mi xale yi nag ci TikTok bi ñu naan da ngaa coofee da ngaa sexe da ngaa neex góor dañ lay jëlee tuñam rocc ko ba mel ne taatu golo rosa wu def seen i xef dee ci kii kaay yi ñu xamal ne ñun ñoo leen bayal ba ñu mel nii bu dëgg ñëwee ñun ñoo leen bayal état bi gis li nekk ci réew mépp gis nañ ne ci TikTok bi yëpp gis nañ ne ci internet bi yëpp góor ni lëmb te léegi def say xef posé ay wee di def say robb di def seen robb sred di def seen tay baax ñu gis jën mënuñu koy wax tey ba lii ñëw tey ñu naan dañuy jéem a jugé dañuy jéem wax ñoom lu xale yi def ci àddina ñoom mën nañ cee taxaw wax seen i kattan ku gis góor mais góor jigéen xam nga góor jigéen li muy def ci ab réew xale yi bëgg nañ xaalis xale yi bëgg nañ taatu góor xale yi bëgg nañoo nekkaale ak góor xale yi bëgg nañ faw góor xale yi bëgg nañ faw góor jigéen góor ni muy dëkkaleeg sa moroomu góor naan sama doom la kii sama maa ko nampal kii sama wen bi la juddoo kii sama doom la moo fi di ko jëndal ay yére ci xale bu ndaw seeni waajur tamit leneen lu jig njaag ñoom ñooy njaag am na xale yi nekk ci internet bépp góor a leen def góor jigéen yow noo jëlee sa doom bu góor di ko may du góor noo jëlee sa doom bu góor di ko may góor ñaata doom bu jigéen a fa ne est-ce que lu tax ñaanal doom bu jigéen bi doom bu góor lay ñaan parce que xam ne ni ñoom xale yaa koy taaxaanal ci alxuraan yaa koy taaxaanal ci français yaa koy taaxaanal ci julli xale boo ko taaxaanal ci góor jigéen lay wéyee war ne tukki li jug ñaak mooy ñi nekk ci internet bi di jigéen lu te ay góor normal lañ day posé say xef man li ma gën a posé ay xef normal kuy jaay yu nekk sa ginnaaw di la tàccul naan la yow la di la yuuxul naan la yow la di regaju di tiicu di melesu si balaa ceg ñu naan danoo coofe kan moo ci coofe ci ñoom kan moo ci coofe boo defee say xeb def say lante coofe fu mu am ci àddina góor looy mi nekkee góor ci àddina yàlla may la tuñu ñuul kanam gu ñuul nga bëgg koo rocc ne taatu golo nit lan la mën a defee loolu ci imagine ci àddinaam nañu xoolaat li ñuy def nañu xoolaat seen i melokaan nañu xoolaat seen i jëfin jàppe nañ àddina mi kër nit ci lu mu nekk yaa ko tay kaay ma xamal la ñaan nit ci lu mu ne yow yaa ko tay amul leneen yow yaa ko tay amunoo fexe ba tayee ko ci àddina ndax jëloo sa awra dugal ko ci polu mbalit amul jëloo sa awra dugal ko ci essence duy tàkk amul jëloo sa awra dugal ko ci xal amul yow yaa gis yaa bon sa bon gis góor bu ne léng ak góor ni mu sëccee ta ni mu mel ak ni mu xasawee nga jël ko naan da ngay jéem a séeg yow góor ak góor image boobu ne ko nit ñi xalaat góor jigéen mooy nekk ñaawteef bi gën a rëy ci àddina kenn mun leen a layal ak lu mu baax li mu tabe lu mu yëwén layal leen du yomb parce que yàlla moo ko daggan ci àddina yàlla moo ne góor jigéen moo gën a bon ci ñaawteef bi kenn ku leen jëlal amul kenn kuy taxaw di leen jëlal défendre parce que góor jigéen la affaire góor jigéen du caaxaan yow mais li ci gën a métti Sénégalais yi mooy bi ñu leen testé après dañoo gis nii dañoo am feebar bi ñuy wax sida léegi ku nekk tamit di am ni mu ko jàngatee lii est-ce que du gën a law. déedéet xam nga ma doo médecin parce que fekk ma foon fi nga doo médecin nekkuma roi Baudouin nekkuma gynécologue nekkuma fi ñu tamit doppiser sida man affaire góor jigéen lay wax sida moom ñu laaj ko médecin yi doo médecin loolu laa bëgg a ñaan rek ngeen dimbali ma ci kii daal affaire médecin moom sama yoon nekku ci dañ koy laaj médecin yi parce que dégguma ministre bi wax déggoo procureur bi wax dégg kenn wax seeni wax ci internet bi laa ko déggee kaay nag man dooy wax day fekk mun nit ki leen jiital wax ko wala ki leen jiital wax ko wala ki yor kayit bi wax ko waaye waxi internet moom amaana dama ci loolu laa ci jàppoo waaye tant que ñoom génnuñu du ma ci wax lu ma leerul pour encore une fois donc li nga fi nga dugg du ma fa dugg waaye xam naa ni bu ci sida amee mu nekk ci showbiz jàppal képp ku nekk ci showbiz ci àddina am fa gel jàppal ne parce que ñoom ñu fa gel ñoom woote sida bi day romb dama leex ñaari baat bu ci showbiz bokkee ki nekk ci showbiz nekk ci sida billah jàppal képp ku nekkoon ci showbiz tey def lu bon teewoo sa bopp jàppal sida bi dina law dama leex ñaari baat dama lay wax lii du caaxaan lii wax du caaxaan de waaye wàllu sida moom dimbali ma ngir jëm su laaj ko médecin yi yor dépistage wala médecin yi xool waxi sida loolu xaw ma ci dara loolu boo ma ci laajee di nga ma ci tooj ngir jëm su laaj nan dugg ci beneen sujet mais waxi sida moom dimbali ma nga laaj ma ci laaj. mais Pawlish nan nga mën a jàngatee nga nekk góor jigéen ba pare am sax.
déggoo man la góor jigéen laa góor jigéen bu nekkoon képp ku nekk góor jigéen sax am béjjén ci Sénégal gi duma ni mais ñu ci bari nag duma ni ñëpp ay góor jigéen waaye di nga gis nag bu mbëkk xar mu daanu di nga gis xar bu mbëkk nag bi ne di nga gis waa ju ne bëxët yi sol xaftaan yore kurusam yore sol jàllaabeem di julli 24 heures ci 24 bu génnee nekk xar dama leex ñaari baat góor jigéen du ci julli du ci sell du ci leen nit moo am sa xeetu mbon ak sa xeetu bon nekk góor jigéen yaa ciy julli ñi ngi dem Makka ñi ngi génn murum koon ñi ngi génn asaka ñi ngi dem Makka ñi ngi def lépp te teewul ay góor jigéen dama lay xamal ñaari baat góor jigéen bu nekkoon béjjén la ci réew mi ku nekk góor jigéen nekk am béjjén billaahi nit la tar làmmiñam yuuxu ne wu yaay naka di sama papa góor jigéen la du ma ne ñëpp nag ay góor jigéen lañ parce que yàlla bind te wutale ñi baax ñi ngi baax ba at day tukki billaahi wala am na ñoo xam ne ñi ngi baax ba at day tukki am na ñoo xam ne xamuñu lii am kii xam ne xamuñu ko mais ñi ngi ci feebar parce que xamuñu lu bon ñi ngi ci feebar ñi ngi ci am stress parce que xamuñu lu bon parce que lu bon nit waru koo xam nit lu bon nit waru koo xalaat ci àddina lu bon nit mënu koo imaginer ci àddina yéen li ngeen tudd est-ce que xam ngeen lan la ni ko yàlla santaane ci àddina muy góor jigéen dama koo xeex ba feebar xeex naa giwin xeex naa góor jigéen lu ne xeex naa ko mu musuma cee am ndam preuve lii daanoo xaar yàllaa gi nii wane lépp yàlla xanaa xamoo day leeral lépp ci àddina kuy def lu bon yàlla lu bon àndul ak moom boo demee pharmacie Librian ji amatul ci àddina moo gën a jafe ci lu yàlla bind ak préservatif yi Librian ak préservatif yi amatul ci àddina ci pharmacie ni amul ci àddina man waaye yow des fois góor yore Librian wadd nga ko la mu ne laable mais la te Librian la ñun xamuñu Librian xamu ci dara dafa Librian amatul ci pharmacie góor da ko jënd jigéen da ko jënd te góor ñi koy ëpp lu ñuy jënd ci àddina mooy Librian ak préservatif yi amatul ci àddina parce que xale yi góor ñi léegi ñoo dàq sëy jigéen ñi normal ni góor di jëlee ni góor dem pharmacie xalaatoo jëndoo garabu góom jëndoo Tramacine jëndoo Oket jëndoo Paracetamol ça va monsieur bonjour ça va jaay benn Librian ci góor dina léegi ak i xottam ngay jaay ma Librian yow jaay ma Librian jaay ma ko te ñoom dañ koy jënd normal sac yooyu yu ndaw yooyu ñuy wékkoo noonu ay Librian kese la Librian ak fooy mante kese boo xasee ba bëri ñoom ba mu daanu gisoo lu ñuy xeex yëpp te ñu téye seen saak gisoo bu ñu doonante seen saak la ñuy téye kenn nangu jël seen i saak nañuy xool seen i saak yi saak yu ndaw yi ñu kon nan koy xool nañuy xool seen i saak yi nan leen di xool Librian ak préservatif rek nga jënd ci àddina nañuy xool seen i saak yi li ñu nekkee réewande la du dara réewande la réew parce que nag feebaruñu feebar goo xam ne fu ñu gis pax du ko fa seen awra yi lan moo tax bu ñu gisoon paxu kaña du mën ko seen awra yi pax la it ma bu dee feebar dëgg nit ko feebar du xamee pax non dañuy waxtaan nit ko feebar du xamee pax fu mu gis pax rek dafay dugal pax parce que paxu mbalka paxu douche paxu robinet paxu mbalit paxu siwo nit ku dof du xamee dara fu ne lay dugal pax waaye yow mii de léng gisoo nit ku gàtt xëcc ko def ko ni safar gisoo góor gu tilim def ko ni safar gisoo góor gu xasaw def ko ni ko safar da ngay góor gu jantal kuy melasu roccutu ñi nga def ko safar lu kooku dof la di leen jëndal yére xeetu yére bu ne dina ànd ak ñoom Dubaay di ànd ak ñoom lu ne ci àddina kon dofuñu lu ñu def ñoo ko tey reewande la te nattu bii ma gis nii lii dal ci àddina bi yàlla mooy wane boppam yàlla mooy wane kàllaam yàlla mooy wane dooleem yàlla lu bon bokkul ci moom képp koy def lu bon suñu borom da lay weer góor jigéen yàlla moom la gën a sib ci àdd yàlla attanu ko asamaan saa gi yënnu dënn yaa ngi yëngu malaaka yaa ngi yëngu parce que affaire góor jigéen la te noonu lañ mënee sos te noonu lañ mënee fen képp ku ci seqalul góor jigéen tey dina génn parce que alxuraanu kam dina génn nee na kii parce que dañuy nettali soo aayee dëgg da lay nettali mais sama copain bi tey ni ma def soo pop te bala maa def bu dee pop xaw na maa rey te ay góor lañ naan sama copain bi ni ma def tey góor ni waxee sama copain bi ni ma def góor dañ lay waxee sama copain ba may tàccu te reetaan googu ñuy reetaan tàccu reetaan jël seen i baaraam non mais barke Seyduna Muhammad billaahi wallaahi yàlla dimbali ñu ngir jëmi Seydou yàlla ngir yàlla yomal xiyaam tamit trop
yomal xiyaam mooy gën a métti ci ñun ñooy bu ni tubaab yi dañuy métti ñun ñooy gën a métti li ci àddina ñun barke alxuraanu karim billaahi wallaahi wa taala ñun ñooy gën a métti li ci àddina ñun ñooy gën a méttale te ñoom noonu lañ ma ne kaay ma xamal na ñaar ku ci seq ñoom jàppale sa bët parce que dañ lay nettali dañ koy nettali seen xarit yi nettali ko di te lenn kenn may leen doole ku dul jigéen ñee leen ni may doole parce que jigéen ñoo nekk seen ginnaaw di ko ay mbaxalu tiir ay ceebu kari ay mbaxalu yàpp góor ni muy toggee góor gu ne léng di tag mbaxalu yàpp naan lingo bi saful may ma ci tuuti kaani may ma tucc góor ni muy defee loolu ak góor ak seeni moroomu góor kenn mayu leen doole ku dul jigéen ñi nekk seen ginnaaw jigéen ñi rek la ñoo nekk seen ginnaaw ak giwin ni kese pour nga xam ne lu bon yàgg na ci ab réew ma may xeex giwin kañ la ci àddina maa ngi xeex giwin yi maa ngi xeex lu ne xeex naa ko ñu naan dof laak waxee dof lay wax ak man lu ma wax rek dama ko xam dama ci teg sama bët noonu laa xeexoon ci volet yi ba ñëpp xam volet giwin yi ñi ngi giwin a góor jigéen ñoo ñëw atte mais giwin a gën a bon seen i sexe ni ñuy defee rapport nooy jëlee kudulus di ko dugal ci awra kudulus ak mbaartu laa wax ak bégu naaw non billahi non il faut ñu wax ak ñoom il faut ñu dundee ba nooy jigéen ak jigéen nu ñuy sëyee laa wax sëy lu nekk seen xel dañ koy jëndaale ay lasper di ko xëcc danga ko tay seen awra yi muy toj xoola yooyu xoola sëy yu métti yooyu ci jigéen góor laa ku ci am jabar nekk ak sa jabar barke alxuraanu karim laa billahi wallahi wa taala des fois nga nekk ak jigéen mu naan la bébé s'il te plaît foncé yaa ngi may rayee ko fu kuddu jaar fu mbarto jaar fu turel jaar bégu naana fu mu jaar ak kubéeru cin awra lan la fa wuti dara réewande bi ñoom ñu ngi seen biir xale yi danoo réew danoo yabaate parce que kenn du leen wax na yaay jug ci doom yi yaay des fois mu jooy ba sonn yow nooy di jëlee sa doom bu góor muy roccu tuñam nga koy bàyyi ak xelam bu la yàlla ñuulalee ñuul nga nooy jëlee sa tuñ yow rafetoo yow gàtt nga yow tilim nga yow xasa nga yow amoo benn coofe lenn mooy coofe ci yow yëngal sa tuñ rocc ko ni taatu golo góor ni muy roccee tuñam ni taatu golo góor ni muy roccee tuñam wala génne seen langage ay cim ku torox nga rek ay ku torox buñ dabalaa ay ki ka watak ñu dabalaa ko sama yoon nekku ci man ci nit laay wax rek nit ñi góor jigéen laa bu dee da nga am looy dabalaa nga dabal bu dee daa am lu ko wate ko sama yoon nekku ci kenn waxuma kenn tudduma kenn man damay wax man nit laay wax en tant que nit ak nit laay wax tudduma kenn nag duusuma keneen mu baaraamu tànk waxuma nit waxuma diw waxuma kenn damay wax encore une fois parce que bu ma tooñ du ma tooñ waaw si parce que dañuy waxtaan lii bu jógee ci ab réew ñëppay jóg ñi bañ day ñu baax day jóg waxuma kenn damay wax sama xalaat sama opinion lay wax am naa daa wax te lu génn dama ciy wax lu dëgg waaw bu dee dafa am looy wat ak looy dabalaa nga dabalaa ko wat ko waaw sérieusement waxuma non damay wax parce que damay wax li ma xam waaw mais xam nga yow tuddootul ñu ni tudduñu tu dañ ne maanaam góor waaw xam nga wax nga ko léegi nee nga lan mooy ndayu góor di rocci tuñ léegi lan mooy ndayu tamit góor di am ay langage yoo xam da koy wax te jigéen waroon wax loolu waaw seeni langage bari na ay ma copine moo popinoo sama yaay góor dañuy waxee moroom góor a yaay tonton papa ci góor ay sama cousin la góor dañuy waxee moroom bu góor dañuy waxee jigéen sama cousine la nan la koy waxee ci at lu ñuy waxee cousine wala cousin nan la ko waxee nan la ko góor di waxee yu ne léng adduna bee gi tas te ku xalaatul bis boo xam ne muy bisu penc ñettu fanu bàmmeel ku ko xalaatul defal li la neex defal li la saf déegi am déegi métti ba tey ay xale lañ ay ndaw lañ ay ndaw lañ billaahi wallaahi wa taalaahi jàppe nañ àddina mi kër jàppe nañ succès buy kër jàppe nañu star mooy kër yàlla bu la dimbalee tur alal pour nga dugg ci day yomb parce que da ngay am benn réewande bu dugg ci yow yàlla may na la teranga di la seetaan yàlla da lay seetaan te teranga loo ciy def da nga ciy opté jaamu yàlla da ci opté góor jigéen nga jël li gën a bon def ko góor jigéen àdduna bi day jeex du kër te képp kuy nit laa wax nekk ci àddina war ngay xam ni yàlla am na ñoom danoo dem ba yeb yàlla billaahi danoo dem ba yeb yàlla te yàlla gi am de des fois nit fëgg dëndam ci alalam
nit fëgg dëndam ci kàttanam nit fëgg dëndam ci melokaanam nit bul ñee nit ci li mu am xamoon na la ko amee nit a ngi dawal 4x4 dawal range këram am piscine am lépp yëngu dëkk ci barak yaa ko gën a aise parce que sa xaay dafa lew nit a ngi dëkk ci pokkus bu ndaw yàlla may la kilim may la oto may la lépp te amaana bu guddi jotee tey yow ak fas yi bàyyi ma yee lay yem yaa ngi tëdd ak góor ci tëdd ak fas ci tëdd ak gaynde ki ñàkk mi ngi tëdd ak yàlla bu amee 100 francs lekk bu amee juróom lekk bu amee ñaar dërëm lekk yow ki ñàkk yow la yàlla gën a teel rey yow ki am yàlla dala fi bàyyi di la jay ngay jeexu mu lay may kattan ngay jeexu mu lay may alal ngay jeexu yow ki ñàkk yow la yàlla gën a rey yow la yàlla gën a gaaw a rey cànn parce que da ngaa ñàkk gii ma teg kenn tegal ko man maa la ko teg man maay yàlla may xañe waaye ku nekk lu mu la may rek yàlla xam ne nan la ko mayee des fois nit ñàkk kalaame ko ay waajuram kalaame ko yaayam kalaame ko fi muy liggéey kalaame ko ne mënta am déedéet yàlla moo ni yow tey ba àdduna tukki doo am ni nga mel man mii maa la ko teg ki am man maa ko may léegi damay bàyyi ki am nan lay xoolee alalam foli da lay dugg réewande dugg la góor jigéen dugg la lu bon dugg la nañu xoolaat suñu bopp nañu xoolaat li ñuy def macha allah amul kenn ku mucc ci àddina ku yebu wóolu sa bopp kese nit bul wóolu kenn ku yebu wóolu sa bopp ku yebu wóolu say waajur ku yebu wóolu say doom ku yebu wóolu say mbokk sóoraale seen njaboot yi sóoraale seen doom yi di nuyu Serigne Mor Thiam borom Mbàkke Bawal kii tax man tiituma moo may conseillé ci lu bari kii tax naan ma àddina lu la alal jaral yenn yi bu la dara jaral yenn yi bul mës a beew ci àddina Serigne Mor maa ngi dégg say wax maa ngi dégg say conseil dinaa ko jëfee dinaa ko continuer ci dara di nuyu Sénégalais yëpp nag ku nekk bu dee damay wax dalaa gaañ nga jéggal ma. Pawlish ndax mën nga nangu ne ñàkk war na tax nit nekk góor jigéen. góor xale yi nga xamante ne ñi jàpp nañ leen ñii ay 21 ans lañ. góor jigéen réewande la. réewande la du feebar réewande la. man ñàkk chance laa leen. non réewande non mais réewande la xam nga problème mais góor jigéen mais affaire réewande la la. gis taatu góor ni mu sëcc tey ni mu xasee nga jigéen da ciy fo réewande la du leneen réewande la ñaata pax fi ne caat na bu la da ngaa feebar pax boo jël dugal sa awra yi waaye pax bu góor gu jantal ngay gis ku rocc ay tuñam ku jantal nga ni xaaral des fois góor jantal ba nga ne foofu lii la te góor jigéen bu mag la boo amul chance boo jàddee koñ bi moo daax a tëdd mburu nañ xoolaat li ñuy def nañ xoolaat seen mbërin di nuyu àddina bi di nuyu sénégalais yi di nuyu suñu procureur liggéey bi mu def liggéey bu réussir la yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla bàyyi ak sa kom di nuyu sénégalais yëpp képp ku nekk homme de tenue wala homme de loi yal na la yàlla leeralal loo bëgg a jàpp caat na jërëjëf si daa xamante ñu def ñaan la ilaha illallah sayyidina muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar amiin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wala a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasi khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas la ilaha illallah sayyidina muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim khairil maghdubi alaihim waladdallin ngeen wax amin yéen amiin yaa rabbal aalamiin. yal na yàlla def jàmm yal na si réew mi am jàmm. amiin amiin yaa